lu ëpp nag tuuru te ñu ngi leen di wax nañu libéré doomi jàmbur yi ñu jàpp bàyyi leen ñu dellu seen kër. lu ëpp tuuru nañu libéré doomi jàmbur yi ñuy jàpp ci lu dul dëgg te bis bu ne seeni ñoñ ñoom taxaw wax fi lu gën a garaaw loolu fuuf saaga fi ay nit sosal fi ay nit te déggu leen ñu mënoon nañ suñ ko defee xam ngeen ni ñun ñoo yor ndawu Sénégal ku fi wax loo fi warul def wala nga def loo fi warul def mënoon nañ la fekki sa kër diggaale kook yow. du combat wu Ousmane Sonko du combat wu Pastef combat wu sénégalais yépp la ñuy wax nag ni ñi ngi ñaan wala ñi ngi wax autorité yi jaay doole bi bëri na ñoo ngi ne teg ragal taxul bis bu ne ñu song suñuy nit ñu ne teg ragal taxul fi mu ne nii tembe néew gën saa néew am na fukki nit ak juróom yoo xam ne ñu ngi leen teg loxo ci jaay doole téye leen di leen métital suba ak ngoon te ñuy ay sénégalais am seen njaboot Macky Sall téye leen ci dudul dëgg lu ëpp nag tuuru te ñu ngi leen di wax nañu libéré doomi jàmbur yi ñu jàpp bàyyi leen ñu dellu seen kër. lu ëpp tuuru nañu libéré doomi jàmbur yi ñuy jàpp ci lu dul dëgg te bis bu ne seeni ñoñ ñoom taxaw wax fi lu gën a garaaw loolu fuuf saaga fi ay nit sosal fi ay nit te déggu leen ñu mënoon nañ suñ ko defee xam ngeen ni ñun ñoo yor ndawu Sénégal ku fi wax loo fi warul def wala nga def loo fi warul def mënoon nañ la fekki sa kër diggaale kook yow te kenn mësu koo def parce que yarewuñu noonu te procureur du leen woo dégg toog ngeen fi plusieurs fois dégg ku taxaw ne nañu rey Ousmane Sonko barki démb ci mujj procureur woowu ko keneen woowu ko ku fi toogoon ne nañu rey telle personne ci ki ñu mujjee jàpp li mu wax rek dégg naa parce que seetaanuma ko dafa ne yéen juge yi xam nañ fi ngeen dëkk ñu dem jàpp ko tëj ci kaso nit bu toog ne nañu rey Ousmane Sonko te kenn yëngatuwul jéng mënul weesu lool ci justice waaye bis bu ñu yëngatoo rek nga dégg nag ku nekk naan waaw ñoom fitna ñoom lii nañu bàyyi doomu jàmbur yi te xam ni Macky Sall jeexal na bëgg na ko bañ na ko fukki weer ak juróom benn ko fi dese bu jotee dina fi jóge bu soobee yàlla na ko xam te def doxal neneen moo gën ay nit wër ko naan ko yaa fi nekk ak yaa mën am nga gendarmerie jënd nga ay arme kenn mënu la dara askan bu déterminé gis ngeen li xew Iran xam ngeen ni Iran du moroomu Sénégal du ci armée du ci gendarmerie te lan moo andi coow li benn xale bu jigéen bu ñu teg luñ ko waruloon teg askan wi yëpp jóg ma ne leen nañu delloo ci seen xel Sénégal yi dañ leen dénkoon ndénkaane bi jeex na nañu rafetal seen dem moo ëpp solo waaye taal réew mi créé kaw pour mun a toog loolu amul njëriñ te bokkul ci bëgg réew mi kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci seen déglu ñu jàppoon ni waxtaan wi lu ñu war a def la parce que discours d'orientation la ñu bëggoon def ci li nga xam ne moo war a nekk suñu taxawaay ak suñu jëmukaay ma bëgg bis ni ki tey képp kuy militant wala sympathisant ci parti bi képp koo xam ne li ñuy xeex ñun suñu cause mi ngi sa dënn gëm naa ni li ëpp ci sénégalais yi la ñu nekk ci li ñu nekk farlu ci jublu ci loolu leneen li ñu war a liggéey nañ ci liggéey ndax dañoo bokk ci coalition te coalition boobu ñuy continuer def liggéey bu rafet gis ngeen tey taxawal nañu réseau des élus locaux mooy lépp lu ñu am ci maire ak président conseil départemental bool nañ leen benn kuréel boo xam ne ñooy bokk di xalaat di jëf pour jëmale mairie yi kanam yàlla def man mii lañu tabb ci bopp ba ma leen di gërëm di leen sant Barthélémy Dias tegu ci